asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xalifa Serigne Touba dana fi mën a ne li tax mu fi mën a ne mooy ñu mel nii tax ñu mel ne njabootu Cheikh Ibra gi damaa ne ci biir këram rek nag waaye bari nanu de ñu am yaqin ci Serigne Touba yaqin nag lim mel ci sunu borom bu ko nit ki amee lu mu jur rek mën na koo jox sunu borom lu mu am ci wërsëg mën na koo jox sunu borom. inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna dafa am ñu ko dëggal ñu ko dëggal lay wax ni min al muminina rijalun sadaqu ma ahadullahi alayhi waaye ñooñu du jullit ñëpp de waaye min al muminina la wax. Cheikh Ibrahima Fall ba muy dee li tax xalifa Sëriñ Tuubaa di fi mën a nekk mooy raam ñoo xam ne duñu bàyyi duñu daw ñoom te seen yéen nekkul ci àdduna ñoom liñ sant suñu borom mooy mboolem lim bind suñu borom ngeneel ikram ga ci gën a rëy doomu aadama la ko defal. wala xadd karramnaa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila muy génn nga neen loo tax doomu aadama mooy war fas mooy war gilleem ba noppi day war gilleem ba noppi di ko locc di lekk ndawalam di naan soowam mooy rendi am xar di rendi nag di rendi bëy di rendi ginaar di lekk ci tayyibaat yooyu te ndawal googu muy tiim bakkan la waaye teraange jooju ñoom la ko suñu borom defal ba loolu wéyee nga xam ne ikram bi moom doomu aadama ju gëm yàlla ak ju gëmul yàlla yëpp ñoo ko bokk mu jël izza dégleel ko julli ñi moom walillahi al izzatu wa li rasulihi wal mu'minin izza moom ab jullit képp ko am. kon nag bu la suñu borom tànnee ci biir mi def yi def la yow ngay nit nga gën jinne gën malaaka am na la suñu taxaw waxoon ci malaaka yi gaa yi tëbaga daal man ne ah kay dëgg la ikram bi suñu borom jox doomu aadama jox ko malaayika waaw malaaka yi am na ci ñoo xam te dañu leen a wakkeel ci doomu aadama yi ñu leen di liggéeyal boo jàngee wan naa jaate xarxa wan naa sitaat nasta comme àgg ñooñu kuréelu malaaka la ñuy yoo xam ne suñu borom dana yebal ci àddina ñuy liggéey te doomu aadama yi la ñuy liggéeyal kon yow suñu borom tànn la boole la ci doomu aadama yi mooy dëgg la ci mi defi nga bokk waaye yaa ciy basar def la nga nekk maître àdduna bi yaa yilif lépp avion yi ngir yow la mboolem loo gis ci doomu aadama rek ngir loo gis ci àdduna rek ngir doomu aadama loo ci gis rek ngir njariñal doomu aadama jant bi ngir njariñam la suuf si ngir njariñam la asamaan si ngir njariñam la weer yi ngir njariñam la biddiw yi ngir njariñu doomu aadama la kon loola cër la nga jóge waat fa suñu borom nag tànn ci biir doomu aadama yi ay jullit nag bari nañu daa tàmbalee ci aadama ci yonent yàlla nooxin ca Siisa tàmbalee ci Suaybu ñoo ñëpp ña leen gëmoon ñooñu ay jullit lañ kenn ku nekk ci ginnaaw ab yonent kenn mënta nekk ab jullit dul danga koo nekk ci ginnaaw ab yonent suñu borom tànn la nag ba ci boole la ci biir jullit yooyu bi la tànnaatee ci biir jullit yooyu itam mu wëlbatikuwaat nag seet yonent yooyu ka ca gën mu boole la ak moom muy xayru xalqi yi sallallahu alayhi wa sallam bi muy tànn ni kii Ibrahima lay àndal kee Moussa yonent yàlla Zakariya lay àndal kee Suaybu kee yonent yàlla Saalihu bi mu agsee ci sunu ruux yi ñun jullit yi moom dana ñii moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa leen ni boole ñoom ñooy gën gi xeet ci biir gën gi xeet itam muy nga xam ne ñooy jullit ñi mu tànn ca nag ñoo xam ne Seexul Xadim leen boole nga xam ni kenn ku nekk ci ginnaaw ku ko doy ñii ñu ngi ci ginnaaw Abdul Wahab ñii ñu ngi ci ginnaaw Cheikh Abdul Wahab Sha'rani ñoom leen boole loon ci biir jullit ñoom ñii ñu ngi ci ginnaaw Xardaawi ñii ñu ngi ci ginnaaw Cheikh Mamadul Badawi ñii ginnaaw Cheikh Ahmad Rafaay ñee Cheikh Abdul Aziz Dabakh yi Maroc ñii fii waaye bi mu agsee nag ci murid yi moom dañuy ñii moom Sëriñ Tuubaa laa leen di boole ñun wax ñëpp a doy na waaye mu nekk Sëriñ Tuubaa laa leen di boole loolu moo tax nag ñooñu dañuy xam ne am nañu ñoom tawfeexu àdduna ba noppi qulubu jumlata alladina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslihu loolu nag laay junj ci biir waxtaan yi di wax ni képp koo xam si dafa nekk nii ci ni jamonoy doxee nii yaakaar ni loolu moo yor àddinaam di meraka di kii ak di tuutal murid gi wala mu ci cof dara daa desee séddu rek waaye boo amee ab cër dégg ngay def
xoolal njabootu Cheikh Ibra gi ci biir jamono ñoom nga xam ne àddina am na ñoo xam ne dañuy xëccoo ndigali sëñ bi bu nee def leen lii ñu ni lee la ñuy def bu nee def lee ñu ni laa la ñuy def su jubloo fii ñu ni moom lii ci boobu moom sëñ bi waru koo def wala lii da koo war ta defu ko ci booba jamono ñoom ñu ngi jël ay milliards ñoom di def ci lislaam loola nag ni mel ci lislaam mooy ni yaqin mel bàyyi na ñoo xam ci gëm nañ suñu borom waaye dañoo wóoluwul ku ci doon julli ci ñoom bu ponkaluk jaani ñàngoor jógee ne ñëw ba jàkkaarloog yow firi nopp yi yëkkati bopp bi loolu boo xaajoon jullit ñi ñetti xaaj benn xaaj bi bu jaan ji day ñëw du leen fekk ca xiyaam nga taxawaay ba du leen fa fekk dañuy daw benn xaaj ba ca des dañ taxaw de waaye duñu rukkoo mukk dañ yàggal njàng ma lool bu ndawul itam dañ taxaw moom duñ masa rukkoo moom fii jaan jàng fa duñu rukkoo ñenn ñi moom dañ góorgóorlu nag ba rukkoo waaye nag duñ sujjóot moom sujjóot li tax mooy dañoo amul yàqin moo tax waaye bu doon ko am yàqin ni sëñ bi muy julli ci géej gi yàqin tax mu def loolu yàqin doon nañu wax naan lawis daada Isa yaqinan la masa alal maa yi Isa bu dooli ko waatoon tuuti yaqin rek danay dox kon ci kaw ndox mi waaw kon yaqin nañu noonu ñu bëri gëm nañu yàlla waaye nanguwuñ koo jox seen alal dañuy wax rek ñu bëri gëm nañu yàlla waaye nanguwuñ koo jox seeni doom ñu bëri nee nañ gëm nañu yàlla waaye nanguwuñ koo jox seen bakkan waaw Cheikh Ibra nag moom bi nga xamee loolu moom daa dem ci li nga xam ne moom ku ko am raw moom mu necca bu dee ku liggéey rek yàlla fay la bu dee xidma dana fay yomal xiyam dana bokk ci ñu woom la day séddale ndax lu mas a am rek yàlla la ko jox te moom nag du rawandike dara ci àdduna du laaj dara taalibe léegi ne dangay ci gis koo xam si li muy rawandike ci droit ak di ko laaj ci yooyu soo ko laajee mooy kan ak lu mu def jàppal sama loxo nga wan ma loo defal yoon wi taalibe yi bëri boo ñu ko laajee ñu gàkk mooy loo defal yoon wi ku seetaan rek na laaj boppam ba xam lu mu defal yoon yi moom dafa mel ne kun gàddu mu jàpp ni mooy dox dëgg koo xam si moom dañ koo gàddu mu jàpp ni njàmbaar gi ci dox gi moom la te moom daa diisal sax sëf bi da koo diisal waaw kon daal Cheikh Ibra Fall lu àdduna yi gën a dem rek muy gën a leer nañ ko dem jàngate ci bu baax a baax a baax a baax li ma bëgg a wax dëgg-dëgg dëxëñ naa ko ci biir wax ji munuma lu dul tax ko nag dafa faaw ma compressé ko rek munuma koo décompressé waaye li ma bëgg a wax ngi noonu mooy kenn ku nekk ak sa ngëm rek fan la sa ngëm toll kenn ku nekk sa darajee jëf itam mooy sa darajee ngëm waaye jamono bii nga xam ni àddinaa ngi nuru lu lënt Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda xalifa Cheikh Ibra noppi na ci genn daaree alxuraan joo xam ni nangami hectare la mu tabax lépp def ko ay saal liggéey ko installé courant bi peinture ko karale ko dale ko def ko addiyee lislaam ci loxoy Sëriñ Tuubaa ci jooy jamono itam daara yi kanzil kitaabu Sëriñ Amdi Xadi Fall nga ca laataa juggi rek suul nañu ay milliards suul nañu millions yu bari ci suuf te noppeegul te yàlla na fi yàgg loolu te wér moom Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Modou Mbenda te noonu la ñu dëgmalee itam koor gi liggéeyu koor gi te luñ ko defoon rek bëgg nañ koo weesu boo demoon Daarul Muxti itam bu yàggul rek ne su baan loolu nga fay fekk mooy ay murid yi daal ndaw ñoo xam ne kenn ku nekk kër sëriñam bëggul dara manqué fa kenn ku ne génne ci xaalis lu bari alal def ko ngir teralee ko gani Maam Cerno yi ñëw ñooña nag duñ nekk ci réseaux sociaux yi ñoom di coowaloo xam nañ ñoom lan mooy ak murid ñoom yëngu-yëngu yi jamono yi duñ ci bokk waaw moo tax nag yëngu-yëngu yi jamono yi bu mu yóbbaalee xanaa gëlëmkat yi ñi gaaw a gërëm rek lay yóbbaale waaye ba léegi am na ñoo xam si ñu ngi ci dal gi man nag man façon defin yi nga xam ne moom laa wax te ñiy jaar def fi man ci yooyu laa ne man sama wax du ko génn man mu ngi ci yooyu rek ci ñaan suñu borom saxal na ci te defal nu xéewal muritu coow muritu coob ak muritu joob
mooy fas yéene bokk ci muritu joob yi te bàyyi coob ak coow